maa ngi si biir gars yi ñëw leen waaw waaw commencé na waaw léegi ñëw commencé na ah ci Petit Mbao génn Petit Mbao
Moduna dam dem ba amal ci jabar lay nga bàyyi nage solo yaa ngi jooy ñëwal fii may la ani sa feetuloo ani maa faatu waa mbaaw tabarkalla om tulle lu waay am rek om tombo kumba seen gis faj sa aajo biskat bi nga xamante ne amuñu dëkk yàlla may leen yal na leen yàlla may jëkkër ci barke soo feetul loo bàyyi ko nit ñi defal ko lu baax nga taw maam ma dugg tuuti seen dëkk maam la arane yaay bokk dëkk waaye yéen man mi ndekete am naa maanaa nag noonu daanaan laa door duma noonu nag waaw fukki penc ak ñaar loolu kay yaakaar naa ni gumba yi sax boo leen laajee fukki penc yi ak ñaar ñu ne la place bii la quartier bii la gox bii la gox bii la gox bii la gox bii la waaye nag loo gis ak boroom tey jii moom Kumba Seen moom moo aye teena ma ngi nii mala yaa ngi nii tëdd ñu ñëw pour jox ko li nga xamante ni moom la laaj ba taxoon moom mu mer di faagaagal dëkk bi di jaxase géej gi di gëlëmal mool yi di def mu laaj ko mu taamu ci nag maam Bisaan mu ñëw di ko liggéeyal te yàlla rek tax mu mel na ñun nag dañuy ñaan te ñaan façon bu ne ak ni ngay ñaane waaye bu dee wàllu cosaan lii mooy ñaan bu dee wàllu cosaan lii mooy ñaanam macha allah. waaye ñu gis na mel ni xaw nañ ko gëj a def. waaw ñun de ñun bu dee ñun waa kër maam Bisaan comme ni ma ko expliqué woon. comme ni ma ko expliqué woon rek parce que àddina tey Sénégal tey am na principal am na Dantec am na CTO am na Fann des fois nga gis TikTok am sëriñ soo xamante ne ñu ngi koy tuuru waaye ñun bu dee ñun la ci suñu wàllu bopp wax dëgg yàlla gëj nañ kaa tuuru bi ko borom laajee ñu yebal ñu ci maam Bisaan di Bintandiir ñëw nañu commencé liggéey bi tey di ñaan yàlla na yegg te bu yeggee yàlla na ci mbaaw am ndam feneen fu dul mbaaw yàlla na ci am ndam Sénégal Afrique dans le monde entier ñëpp yàlla nañ ci gis seen bopp ci barke yeneen ci bi barke Serigne Babacar barke Kumba Seen bi moom bis bi. est-ce que mën ngeen dugal tuuti ci histoire tur bi lan la. histoire tur bi lan la mbaaw dafa décor amatuñu jën amatuñu jàmm suñuy doom dëkk ci feebar amuñu dara ñu dugg mu takk loolu moo waral nu neexalaat sunu maam ndax ba nu ko géejee neexal nu nii boobu la jàmm géej am si mbaaw Bintandiir nii mooy Mbisaan Jonge Juuf Mbisaan Jonge Juuf ca yow Mbisaan Faati Juuf mbay mu ndaw maam gan ma njàllu yi gërëm Juuf mu ànd ak bisin puy tine laa doon na man mook sama baay bokk benn waaye maa ko yenu ndax moo ne ma sonn goo di nga sonni ñi ci man ñu ngi ñibbi sa mbaaw ci yow mii gën a nekk xale yow dañuy jëm si yow bi ma rab dee dugg juróom-ñaari at baa am bu sama sëte ngi kii maa jóge yaayam kon nag fii mbaaw la sampa baa ngi mbaawa ngi mbaawa ngi kii sama la kan noo bokk baay maa ko dëj naka sa kaw sa kanam